so huno ko haalani gonga tan haalta ko fenade kadi ko gonga ɓuri fenade ne tawno gonga e fenade so tawi dogdi ko fenade yawno horitade gonga taw feccinani ko kala mi ɗo ko mi hulani ɗum te kala mon mo waɗani partager vidéo o hulago ɓendani ɗum walla waɗa republier bandiraɓe onon wayannoɓe wonde visa bi on mbayri yiide ɗum on mbayri nande ɗum 3 ans nanaka yiyaka ene wayno onon fof wondunoɓe e ɗiɗon gonɗi so tawi on kettima album mo visa bi yaltini o fompini on gonɗi moon ha laaɓi cara ne tawno lyricalement et musicalement visa bi fusi game o est ce que ɗon gandi won clashannoɓe visa bi jaltinani ɗumen son complet ɓe tigirigui ha joni ene berlo pikuji ene wayno koye nder couple goto visa bi jaabe maɓe kamɓe foof te mi sikkani aussi haysono ko album ɓe jaltinani visa bi ɓe mbawi jabtade ɗum wonko jiimi visa bi noon mi anda so tawi on jiiɗuma visa bi album o wiyete ko CC conscience collective non album o wiyete wadde noon ça veut dire que inde album tan on ko haala ko noon ko heddi gueɗal gongal ɗimmal ngal nane ene mbirunoɓe on ni holi goɗɗo visa bi woni tarbiyiɗo hip hop jangi hip hop witti defte hip hop andi hip hop ene haalani yimɓe holi hip hop te kadi visa bi ko gendiyanke en même temps ko rappeur ne tawno ko ɓe kaɓanto wonde hakkude Sénégal e Mauritanie hakkude Mali tigirigui ha joni e Sénégal visa bi wonani toon oɗon gandi holto visa bi woni visa bi woni wonde ko hip hop galsen gonɗo ɗo hen o yoɓe paam wonde koɓe cikkanno ko wona ɗum woni ko woodi ne tawno ala hande wawɓe hebbinde ɗo sal so wona tigirigui ha joni wiyeteɓe ko rapport aji fulɓe ɓe donc nak o ari ko heftude on flambeau moɓe mbiyata wonde ɓeɓe jogui te yalti e juuɗe mabɓe o ɗum noon omo artirano ɗum pulago ça veut dire wonde ko o ardinani hoore mum ardini ko leñol mum donc onon leñolam le 6 décembre so allahu lamɗo jaaɓi enen kala garen e keewal garon e peewal mbason darade e bowal ne tawno mo notiti visa bi notiti ko pulago tigui ne tawno visa bi rap mo waɗato c'est le seul rapport gaddanɗo en flow up ɗimmitani ha jooɗi guilo ƴetti ɗum fewde jooɗi nana wona ya duuɓi donc ça veut dire que visa bi ko goɗɗum son jiiɗi noon andude exactement visa bi ne ƴettata flow up nde nden ɓurno wulde jaw sabu ɗum haali ɗum ko on organisateur flow up mo flow up woni e jungo mum o kettoɗemo o haalo e ɗemgal olof bandiraɓe jahon kettoy ɗon album visa bi o yalti hande le 29 novembre e nder chaîne makko YouTube visa bi parce que du ma fen quoi je dirais la vérité du ma xam ci moom parce que bokk na si artiste flow up yoo xam ni moo gagné final amul werante benn ñaar fu mu ko aj ba léegi si en terme de prestation ba léegi kenn aju ko ko y a beaucoup de vainqueurs. tàccu leen loolu waaye sama gars yi. kenn aju ko beneen affaire yi mooy dafa la suñu ñaari problème boo xam ni problème mu linguistique la ñu bëri jàppoon ni affaire bi foog ngay làkk wala foog ngay ci affaire yi il a mis kaw à un public son jury ak les artistes yi doon compétir ak moom soo yëpp ay pulaar. Et l'année qui a suivi, depuis Bob, il y a beaucoup de jeunes qui ont été intéressés à faire parce qu'on peut dire que c'est une référence. Donc là, je tenais à le dire, artistiquement, c'est un gars qui est vrai et tout quoi. Mais aussi de saluer Makas pour sa constance. Ça va diable, quoi. Parce que lui, moi, une affaire, il fait transcender parfois musique. Il beaucoup de choses. Tu comprends? Écoutez, il faut tout le monde. Il faut mieux pour jàpp ci et tout quoi. Di saluer aussi lu mu tudd teewaayu Sanu Jaxate fii muy exemple bu naaj ci hip hop bi boo xam ni fekkoon bu leen moom rek la il a pas ñu nekk ay milliardaire donc je tenais vraiment à le remercier devant tout le monde donc ku nit ku baax la et aussi sa waay lu mu tudd Job tamit xam nga depuis ba ñu xamante ba léegi sama mbokk la mais c'est un gars aussi très sérieux boo xoolee fu mu commencé ak fu mu excédé ak boo yi muy accompagné je vois beaucoup d'artistes de femmes et tout yi muy accompagné sur la scène musicale et tout quoi donc c'est une fierté boo xoolee depuis xam nga yàgg na quoi ñu nekk si kii bi